السلام عليكم ورحمة الله مبغيشات عندي لأنني دي رفت له طابني أنت وقت تاني عمل في تي تلفزيون الموريتانيا رواتنا وقت تاني نعمل تي كلام يكوت تي بيرو كورجي نمكن يفعل الأحساس هناك كرك تلفزيون الموريتانيا لو كنت هجوك مو يتي أسكنوي يتنك كورجي لنك مو يتيو مو الأسكنوي يتيو تي جامل ينتول تنك بتحنا نيجي تي جيختلو كورجي وتأتي بير جيختل كورجي دلال نور الدين جاي di waxtane li nga xamantene nak mom moy diine ji nak ngir xamal askanu seen diine ñu ba jappal ñu ci aslafu xam xam bu len yalla jox ñu koy baxé askan wi nuruddin gay assalamu alaykum nuy na la wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haj muhtar ñi ngi lay fay bu baakha baax di santat yalla bi ñi yalla indaté fi ngir ñu motali li nga xamanteni may waxu sang bi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wala ay doti ñi ci ciapan dawli ma sha Allah ay baye rek nga waaw nuruddin ni nga ci fan yi mujj ci wéru koor gi nu xam na na koor gi bu dee jeex nan nga naan mudd koor war nan ko waxtaanee muru ko zakatul fitr zakatul fitr boobu lan mooy atteem waaw jërëjëf Mohamedul Mokhtar xam naa ni li nga xamante ni moom la faale ni gën a bëgg ak jàññe ni muy koor gi di jeex ante comme koor gi day jeex te khairul umuri khawatimuha ni gën ci li ñuy def yàlla dafa bëgg mu am muj moo tax ñu ñaan muj gu rafet muj gu rafet amin weeru koor gi di tàggoo muy weer woo xamante ni yërmande la xéewal la njëggal la lu neex ci jullit ñi lu boole jullit ñi lu leen tàggat ci jaamu yàlla lool weer la boo xam ni dafa mel ni sax da ngay jàpp ni mooy yàlla amu ci da ngay jàpp ni bàkkaar amu ci da ngay jàpp ni iblis newu ci ndax lan yàlla li mu ñu xëy ci jaamu yàlla muy lu neex lool wax dëgg yàlla te dañu ko namm nag wax dëgg yàlla danañ nam wéeru koor lool wax dëgg yàlla ci fukki weer yi ak benn di benn waaw su ko defee li nga xamante ni moo ci war ci murum koor yonente bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam moo ko faretaal ci jullit ñi dafa war nag faaw ñu bàyyi ko xel ndax murum koor li tax mu war mooy dafay maanaam dafay sellal nit ki ci li muy def maanaam dañuy wax ni dafa nekk tathir li saim waaw dafay sellal ki nga xamante ni moo doon woor ba koor gi di jeex sellal ci lan ci rafas yi nga daan def ak laxu yi maanaam tey da nga gis ku woor ba noppi di wax waxi caaxaan di nga gis ku woor ba noppi di def yenn yu ci bokkul wax ma nag ñàkk julli parce que murum koor du fatt ñàkk julli wante ki daan def laxu muy wax yu amul njëriñ lahwal hadith comme ni nga jàng la ci maanaam ci alquran mu wax ko wala boog koo xamante ni dafay dugg ci ay mbóorantu yi amul solo yooyu nga xamante ni daanaka amul njëriñ yooyu lay sell yooyu xam day wàññi yoolu koor waaw xam nga bu fekkee rek azaka dañ la xus min awalim sadaqatan tutahiruhum dafay laabal doomu aadama bi ci xolam watu zakihim biha kon dafay sell laabal doomu aadama bi ci xolam ak jëmmam waaye dafay sellal alalam yaa ngi dégg mais su fekkee muurum koor dafay laabal nit ki sellal ko ci njuumte yu mu ngoon maanaam yi mu doon def ci koor gi maanaam dafa mel ni comme sujudu sahwi okay intitaal bi loolu la mooy sujudu sahwi da ngay gis ni nit ki bu ko defee ci julli rek mooy dafa am ay njuumte yoo yu ko rëcc ci julli gi waaw te mu mën koo dabaatal muy def sujudu sahwi sujudu sahwi boobu ci biir julli ni mu mel noonu la muurum koor zakatul fitri mel ci koor ci weeru koor ci weeru koor moo tax génnee ko dafa war war ci nit ki mu génnee ko peut être kan moo ko war a génne waaw kay kan moo ko war a génne waaw waaw bu ñu xoolee ci ki ko war a génne mooy ki nga xamante ni moom maanaam bi njëkk jullit la kon yéeféer dàqu na beneen bi gor boo déggee nag ñu ni gor foofu damay def nànk ñu def istithna tuuti maanaam gor ci jamono bi lan mooy gor laaj na leeral parce que ñit ñi dañuy jaawale dañuy jaawale li ñuy tuddee mamluuka ak wàllu abdu bokkul jamono bii gor xam nga mooy kan mooy ki nga xamante ni tëjuñu ko kaso mais ki nekk kaso ñu tëj ko kooku abdu nga koy jàppee parce que waaw si ci sijjina la nekk si lu ay loxo la ay loxo la nekk ñu ngi noonu kooku abdu la parce que dafa am ñu ko tëj jàpp tëj ko ci yoon yoon teg ko loxo wala dina ni kii nañ ko yar kooku jàppee ko jaam ndax jamono yi nekkatul gor maanaam moomatul boppam waaw waaw amatul liberté amatul liberté kon kooku mënta génne asakay muurum koor dañ ko koy génneel kon gor bi mooy jeune bi nga xamante ni xëy na di liggéey wàcc na amul benn jafe-jafe moom kenn tënku ko mën na koo génne da koy génne
wayjur bi nga xamanteni mi ngi ci kër gi wala kilifa gi maktar gay nako gennel soxnaam jaw jay gennel ko ay doom ko mom lolu daf ko war mom man nga gennel wayjuram man nga ko gennel say wayjur itam man nga nako gennel ndax sa wayjur nak bu deñe ba am fu mu toll lu bare li li waram day wëlbeeti ko wat ci yow waw yow war la même ki liggéey ci kër comme mathalan nek mbinnan buy liggéey wër na len li wër man ta dé ci digënté bi té sa kër lay fanan liggéey fanan lay def man nga ko gennel bu fekké amuko légui nak yeenay waxtaan ba xam bu wër dé dang koy del ba xam lepp lay doon ci yow parce que amna ko mais xaalisam da fay laaj dik fin du mois lay xaar yow ya ko wara fay ngén ko ndax duma la gennel murum koor bu wër dé mo la ciiré ko waw wala sa neex nga tatawu nga waw bu la neexé nak ngén ko man maynal ko way dem la ko bëgg gennel ay yoyep da fa jara baye xal parce que yenenbi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem limu denkene won as-salatu wa ma malakat aymanukum fofu sax deg na ñu ci def njumte du ñak ñu wax ni wa ma malakat aymanukum moy sen jami man len det yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci shari'a bi muy wacc ci jamono yenenbi muy makk ak medina amul fenn fu dine di wax walu ndimal ta'awun di tuddu gor ak jam waaw parce que nak dañuy bokul de al hurriyat ci bopom ñuy ñun ak mamluka manam ñuy tuddé abd ak mamluka bokul mamluka moy ñi nga yilif tay njitu rew bi yalla tek ci rew mi muy khadwani yalla naw yalla guddel fanam atala allah umru wa baqa wa ayyadahu allah wa nasra mom tay dañ koy laaj wa mauritani ñep mom ci nguuram lañ nek fi ba kerek muy wacc kon yep ma sha Allah lolu yalla ko den comme responsabilité am la yow ñi nga xamanteni say njabot lañ say mom lo ko lañ manam ñoñu tay buñu julli wul yow la ko yalla di laaj buñu jangul yow la ko yalla di laaj buñu mënul alcorane yow la ko yalla di laaj luñu mënul yow la ko yalla di laaj kullukum ra'in laydul kon mom lo ko nga xamni moy ñi nga yilif parce que kerek dama deg ñu ci débat ci WhatsApp ñaan deet mamluka moy lo moy jam man len de du jam de jam jamono ji man len amutul xam nga lan mo am ku nek bir kasso prison ak ku nekul prison ku genn prison nekato jam da ngay xey di liggey di wacc legui nak budé maktar da nga am dom bo xam day jang metti wala bok dem na bu commencé am metti amna 18 ans amna metti man na wacce 2000 man na wacce 5000 koku yar ko ci mu koy joxe mu ki gennel bopam waw parce que nak dañu wara julli ni dañu wara jang ni nit nekul dañ ko wara yor rek ba mu sax sikim dedet xad deug yalla bay la abada yoré ba nga deuguer commencé am 1000 2000 3000 4000 5000 par jour mais dama nga gennel sa bop asakay murum kor ci fulla la bok sax ci fulla la bok mais nak ñun ño ci wara yar suñu bop ñun batay amaguñu nizam ñun yenenbi sallallahu alayhi wasallam jadwal bu am solo lañu bayyi lu am solo nizam bu bax lañu bayyi mais ñun batay ño ci tankuul tankuul kan mo ci yar domam niko bo amé bo commencé jangi metti diko yar nan ko ba yaangi baye xel da nga wara genni azake murum ko parce que da nga gis ko def duñ ko baye xel sax parfois nga nek ni ci kër gi do la jënd ba am genni nako wala gennuko te yaw la ko borom yaw la ko yal di laaj sa dom nga gennel surga yi nek sa kër sax kër waw mais légui nak yaw est ce que do yar say njabot ku ci am 16 ans 18 ans commencé am commencé ki ngén ko señ bi li ka dafa war ci den islam jangal ko sa dom même bu tuké benen rew xamni li da ko war mais dede ñun dañ ko def ñun ba tay da ngay gis ku tok ci kër gennel bopam baye ay njabot ha te yalla da la koy laaj ëlëk dañ la ko laaj de parce que wujub la dafa war mom war nga genné buñ ko mënulé féké mënu ko nga soñalen ni leen ko genné suñ ko mënul da nga leen koy genné waaw mais suñ ko mëné da nga leen di soñu ci ñu genné ko genné ko waaw parce que nak nit ku nekk li ngay def dafa am ku la ci war wut soko wajul du ko mën du ko am ko mën fa tabarak allah ahsan khaliqin fatali ni setan ni ngi dalal nuruddin gay di waxtan li nga xamanteni mom moy zakatul fitri murum kor bu nga xam bu naxa gram na xam nga xamane ko wara genné xamnu ko legi kan ñun kay genné jerejeuf ki nga wara genné gi sax dama ko doon talal te jeexugul xalet mag yeb dañ koy gennel manam xale bi dañ koy gennel goor jigen mak ak ndaw yeb dañ leen di gennel mom la doon junju nonu ku ci deugur nak gennel bo legi kagn lañ koy genné fofu nak mo nek ci lo xamni amna ben detail bu ndaw mu faté lire nga xamanteni nekul nit man nga waw xam nga amna sax ci ulama yi ño xamni dañ ni faaw nit ki dem ba manam su fekke ni dafa juddu ci fajar gi wala su fekke dafa juddu li jitu fajar di xar ak yoy mais li ci gëna woor moy janine ki nek ci biiru yaay bu amé ñenti wër mom la yenenbi sallallahu alayhi wasallam jangale sallallahu alayhi wasallam ñen fukki ñen fukki ñen fukki
muy 120 40 plus 40 plus 40 muy 120 kon 4 mois la 4 mois la 4 mois bu koy lire amé ci biru yam xam nga lepp matna roham ñewna déjà kon koku ci biru yam 4 mois dañ ko koy gënal li may wax nak kenn kumay deglu ku nek bala nga ci am doute demal nga top ko bu mu leer nañ ci yow té luñu leer la luñu génné ni nit bu am 4 mois ci biru yam dañ koy gënal du koy gël mburum koor koy mburum koor waaw parce que ci ci ñi la bok nek na nit ba nop légui nak nga laaj kañ lañu koy gënné kañ koy gënné manam ci jamono yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam yenenbi dafa am ay wax yu ñew yu ci bare parce que hadith bi ëpp liñu solo Abdullah ibn Umar mom moko solo ibn Umar mom dafa solo muni sang bi waxna ni nañu gënné azakay murum koor bla ñuy dem di julli ci yaay deg amna ay hadith yu bari yu ci ñew ci lolu té lolu lu wër la amna riwaya ci muslim amna riwaya ci ci sahih al bukhari légui nga demat ibn abbas abdullah ibn abbas mom ci bopam néna ñun chargé won nañ ñu daan dajalé azakay murum koor lu jitu bisu korité moy goudi manam tay biñu lélto qadar ba ci alex mën nga ko tamalé ko dajalé parce que buñu faté bo démé ci masarifu zakar manam wal amilina alayha luñ koy tuddé bo démé ci ay bi nga xamanteni mo deugal azaka yalla bi muy tuddu ci ñi ñu jox azaka xam nga dafa tuddal ñi ci liggéey mo lay waral né la azaka waruñu ko passer passeré dañu wara am commission lajna bo xamanteni ñoy def nizam bobu di dajale azaka yi ba nga xamanteni dana mëna am doole mën ko jox ñiko yello waaw wax deug ana mais nak buñ ko jox ko xamanteni day do organiser ko bamu organiser ko parce que lepp nizam la di kulishe in nizam wa mo ko ngay ko sa di jox par tour touri du am jari mais boko dajale bamu ki nga xol nga xamanteni neew gi doole nga jox ko lu takku jeexna mu jariñ ko motax amnañu ko daan genné bala ñuy julli ci amna ño xam nak dañu deugar bop nañ no comme yenen tibi da man len def len nank rek li ngeen di wax ni bokul ak li ngeen bëgg ji yenen tibi sallallahu alaihi wasallam dara ñaar yeb dafa am amnañu ko daan genné ñetti fan avant amnañu ko daan genné ñaari fan avant amnañu ko daan genné buñu ñeen suba la amnañu ko daan genné buñu dem ci julle ga lool nak liko waral moy nañu baye xel buñu jëk islam dafa yemon ci makk ak medine di def nank di dem sham ak iraq té ñooñu bo xolé marché yi ñu amon jaba yi ñu amon ñom seen jaba yi dafa nekkon ci ben manam ci ben dekk bi dekk bi da ngay genn sa kër dugg ci jumaa ji genn ci jumaa ji dem ci jaba bi manam ci marché bi yaay dégg dé kon manam yow tay buñ la joxé dara pour nga jaay ko dafa melni rek nga joggé fi dugg fi bokul ak jël auto dem fenn té gogou itam nañu bayyi xel ni ñi daan jaayanté moy dama daan am ciép bëgg dugg ñoo jox la ciép nga jox mu dugg wala am yéré bëgg la né jox la yéré nga jox ma dal jeexna non lañ daan jaayante motax azakay murum koor lu wër la jarul wërante jarul dara da nañ ko génné ñaari fan avant dañ ko génné té nak li gën nga ñu génné ko ñaari fan avant wala ñetté fan avant wa nak koy jox wa parce que yalla ta'awun la wax ta'awun ala albirri wattaqwa manam ala albirri wattaqwa moy dimbalenté bi ci dëgg ak ragay yalla mais anam bi gën ci ki ngay jox diko dimbali moy nga dimbali ko 2 jours avant waaw événement wax di gel mon wadjal mom sax tamet koritem mi ngi non parce que liñu wara xam ci bokk na ci ibara bi ne ci zakatul fitri moy musawat bayna al aghnia wal fuqara moy yalla nimuy tolale ñi am alal ak ñi amul alal ñi amul alal ñak ñom baña yegni fet bi bokku ñu ci eid bi ñu bolé ci seen bop yenente bi ni lañ leen ci bolé ama laaj la so beugé yow man ma jënd jésnier sol ko ma bubu sol ko ki ñak légui ñu war ko jox ay ciéb mu dajalo ko mom fu muy jëndé dal da kay jaay waat rek fu muy jëndé yéré légui buñu bayyi ba bis ba jox ko ko mom fu muy solé ah du solo dé su féké laax muy togg bu dé dugub la fan la koy soxé wala muy soxé ak paré 2 heures jott waaw kon war nu ko génné ko gannaaw Laylatul Qadr tambali ko ñetté fan ba bisu tay ji ku ko am génné ko su ba ku ko am génné ko bul xaar bul xaar ñi lay wax na non c'est que dedet ndimbal na te ndimbal day téla jot ci bor waaw bo di nité bu ko sécurité dang kay gaaw waaw kay gaaw wax deug yalla ndimbal nit ki di xaar bu bis ba du mu soti kon rawtali xew legi lool do do ndimbal am ngistal la rek ah ngistal la wax deug yalla jour xew ba nga taxaw di batere lool moy ndimbal ah lool nak wax deug yalla nak lool gën numéro señ bi kok mom tem bu yaatu la fa tabarakallah legi ci ngi koy génné am nañu nañ ngi koy war génné ci ñam nañ ko war génné ci xaaliss
waaw boobu de indi boobu sax nag moo indi coow lu rëy waaw wante ñi ciy coow ñëpp maanaa du ma wax sax parce que maanaam ñi ciy coow xëy na ay borom xam-xam lañ du ma leen du ma mën a wax ci ñoom dara ndax xam-xam dafa yaatu wante jamono yenente bi salallahu alayhi wa sallam lekk bi ëppoon valeur ci màkk moo doon tàndarma moo doon tàndarma dëgg la du dëgg léegi kon tàndarma moo ëppoon valeur ci jamono boobu tàndarma lañ ko daan génne ay pepp ñoo ci toppoon ay xeetu ñam ay xeetu dugub ay xeetu yu mel noonu ñoom itamit ñu toppal loolu di ko génne jamono yenente bi salallahu alayhi wa sallam bu uguyee amoon uguyee li ñuy génne azak waaw boobu tam xaalis bariwul woon waaw xam nga uguyee uguyee xam nga yàgg na ñooy wax uguyee mooy awqiya la xam nga yàgg na jamono yenente bi salallahu alayhi wa sallam bu awqiya bii amoon moom la ñuy génne azak parce que nag bu ñu fàtte ni jamono boobu tàndarma moo gënoon cher ci li ñu doon da nga daan gis ku am ay toolu tàndarma milliardaire nga tàndarma moo gënoon cher te jamono boobu boo amee tàndarma di ko jaay daanaka loo bëgg da nga koy am maanaam dañ la ko daan jox suba balaa ñuy dem julli ji nga génn sa kër dem fay léegi am fa mbubu léegi ak dàll yoosul ñëw ñëw toog ànd ak gars yi julli ji kenn du xam sax ba xam dañ laa jox azakay muuroon koor léegi nag génne ko ci lekk baax na génne ko ci yàpp baax na génne ko ci lu ne baax na parce que boo demee ci ci biir xadim daf lay lu ëpp lu waa réew ma di dundee bu dee fii ñun li ñuy dundee tàndarma bëri na lu ñuy dundee yàpp bëri na lu ñuy dundee ceeb bëri na fii am na suñu xam xamuñu ceeb yàpp lañu xam waaw waaw xamante ni lekk yu neex lañu xam kon lu ëpp li ñuy dundee léegi nag lu ëpp li ñuy dundee boo xoolee wax ji ci gën a matale xam nga dafa am lu ñuy wax am ak lu ñuy wax xaas xaas satan lu doomu aadama ëpp lu ñuy dundee jamono ji mooy xaalis waaw ndax ci lay ci lay ci lay defee lijjante lépp waaw waaw xam nga marché bi BMD fii BMD xam nga nañ koo baare waaw waaw pour jaay ak jënd jaay ak jënd léegi ma laaj la ndax bu ñu joxe nit ki azakay muurum koor jox ko 50 kilo ceeb su demoon pour jaay ko est ce que dañ ci mën a jënd benn dara bu ñu ko waroon jëndee 50 000 benn 10 000 lañ la ciy fay wala waaw waaw commerçant ñoom gaaw na ci loolu waaw léegi nag loolu pour nga dimbali nit ki yow may déglu pour nga dimbali doomu aadama bi ngay jox dajaleel xoolal li mu tolloo ci xaalis nga yëkkati ko jox ko ko léegi da ngay xool télé bi tey ñaata liggéeykat fi nekk bëri na de bëri nañ est ce que bu ñu jëloon Makhtar Ndiaye ni ko yow la ñu fal commission laaj na nga def tandi maanaam nga dajale azaka yi yow nga dajale bopp bu ne 1500 maanaam nit ku ne jox la 1500 boo ñëwoon fekk fukki miskine boo moytul da nga leen jox ku ne 20000 parce que ñi fi ne dañoo bëri macha allah yaa ngi dégg suñ ko defee woon noonu tey lu bëri dana wàññeek ci société mais ñun julli ñi xam nga la moo ñu tardé mooy damay war a wax luy jëre nit ñi ma bàyyi war a wax la jëre nit ñi mooy contre mu Makhtar Gaye mi an ni azaka dañ koy génnee ci xaalis ba émission ba jeex kon li gën xeetu dëddoo yooyu waaw parce que lii ma wax nii Harouna Rachid def na ko li may wax nii mi ngi ci ça veut dire li may wax ci téere la ne jot moo mayewul Harouna Rachid ci bi mu nekkee bi mu nekkee Amir moom dafa exiger jullit ñi pour ñu génnee ko ci xaalis xaalis def laaj na boo xamante ni ñoo koy dajale te boobu dimbale na nit ñi da ngay dem ba doo am koo jox azaka parce que xaalis bi dafa dem ba dimbale nit ki ba mu am li mu sol ba pare faj ay soxlaam ba amatul bor ba commencé waat liggéey sax macha allah ndaxte tamit loolu wax rek wàcce daanu si gën a gaaw ndaxte yow boo ko joxee dajale ceeb bëri jox ceeb boobu yëpp moom mënu ko consommer te du ko jaay te bu fokk mu bu ko demee jaay tamit du si am prix daanu la ceeb kon nga jox ko ko xaalis rek moom mu jënd si ceeb boobu mu consommer jënd si yeneen moo gën fuuf moo gën fuuf moo gën parce que illa bi ñoom illa illa zakatul fitri illa zakatul fitri mooy li ma wax mooy musawaatul benn aghniya walfuqara loolu moo ci am njëriñ te yàlla bi muy wax azaka xaqiqatan azaka ci wàllu alal sax bi mu koy tudd ci wàllu alal yàlla lan la tudd alal la tudd xusmin am waalim la yàlla wax léegi nag jamono jii xaalis ci ëpp doole beneen bi may wax mooy ñu bàyyi ko xel mooy ñan lañ koy jox ñan lañ koy jox waaw léegi nag ñiñ koy jox mooy ñi ñàkk rek ñu ñàkk rek yi ak miskine yi waaw koo gis ni tane nga ko mën nga ko jox dimbali ko parce que looloo ko tax waaw faqir mis moom bu war a weer koor jaag muur koor wàcc nag moom parce que li tax ñuy wax loolu masaarifu zakat dafa bëri ñu ñuy jox mais fii dañoo exister ñi nga xamante ni ñoo ñàkk amuñu parce que pour faire la rek du yàgg du yàgg fa tabaraka la ahsanul xaaliqin juróomi si mini moo si des mën nañ ci dugal tuuti rek li nga xamante ne moom mooy julli korite ci lu waaw julli korite de sunna la yenente bi salallahu alayhi wa sallam moo ko doon def ba jóge fi ñu koy def ni ñu koy defee nag nenn rek la mooy imam bi bu ñëwee ci mimbar bi bu ñëwee ci jàkka ji balaa loolu jullit ñi bu ñuy dem di julli ji korite
dañuy faral di def zikr bi nga xam mom la yeen bi sallallahu alayhi wasallam jangal Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila buñu démé ba ca jumaaji itam konni ci bir jumaaji ci place biñu julé Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila ñaan bobu dana jaf Muhammad Fall mom xamul yoyu wa légui buñu démé ba imam ñew dañuy arrêté imam bu taxawé limuy ñëk wax moy buma jumé ngeen gagganti ma parce que mëna jum ci kabari su ko défé bu jumé ñu gagganti ko mu ko né kabari imam day kabar الله أكبر تحبير تكبيرة الإحرام مو يبين مو تكش جرام بين ست أكون رقم جاك مو تكش جرام نيار ولا جرام بين لا لا تكبير تكبير ينجك جرام نيار لا مكون بسي إحرام بوك مو جرام نيار مو جرام ديدت لا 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 بقي اسمي لقي تكبيرة الإحرام أولا الله أكبر مو يبين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر waaw boole muy juroom ñaar est ce que deng li ma waaw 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 takbiratul ihram ak yeneen juroom ben muy juroom ñaar su paré mu jang fatiha tek ci saar yi ñu sop muy suratul a'la wa suratul duha wa suratul shams su démé ruku' sujud def ñaari sujud yi jogat kabar bi mu jogalé takbiratul intiqal waaw takbiratul qiyam daf ci boole yeneen juroomi kabar waaw mu nek juroom ben mu nek juroom ben kon bo xolé kabar yu ñëk yi juroom ñaar la bu mujju bi juroom ben la musulmal imam bu selmale khutba lay def khutba bi day tok ci ñeël ben bi ak ci digg bi ñu wajju li correct fatabarak ahsan khaliqin fatali rek ni dalal nuruddin gay mo bayla nga tagoto ci ñaari simini wa xamna ni tagoto bi tay mom ndax tagoto moy emission mujju ci wéru koor gi waaw na di ñaanal sama mbokk yi nga xamni ma sha Allah bobu li ñuy and ak ñun moy ñu melni sa mbokk Ahmed Fall xamna li ngay bañ ma tuddu ko ak mbokk male Ahmed Ahmed Talib Ahmed Talib Talib Zaini Zaini ak ñom Zaini ak kima deg Adnan man da neena ak su tour bi dafa neex wal tuy doy ne la Adnan mom min asma'i ajdadin nabi sallallahu alaihi wasallam ni moda adin nidaran ma'ad man yujawizu Adnan fa takdhibu wa qad jami'a min al-alimi cha hadith ibn Abbas bobu ilm al-ulama ma sha Allah di sante yalla bu bax di am bekti bu baxa bax yalla di ñi def sa suné ñuy ñew diko bok ak yeen di nuy kep ko xamanteni ya ngi deglu ci rew mi ak bitim rew nak ñu bari ñi ngi sivre mbir yi ku melni sama mbokk Sidi Ahmed Fall di sama domu tante Kinne mom da ci liggey bu am solo ak ñi sétane bob bitim rew ku melni Serigne Tierno ku melni Michel ak ñeneen dal ño xamni ñu ñi bëgg lool ci walu Sénégal côté bu nek en tout cas bëgg nañu diiné ji fi ci Mauritanie amna ci ño xamanteni émission yi dimbali ko nañ ci kon benen bi dañuy sante Yalla bu baax di ñaan Yalla def jamm ci rew mi di ñaan Yalla boole nit ñi ci jamm fi dal jamm ngi fi ñun ñi ngi ci jamm ñew nañ di jangal nit ñi deen amuñu fi ben jafé jafé dudul wax Yalla neena yenenbi neena sallallahu alaihi wasallam ñepp di ñu bégué man fim né ay nar ñi ngi may déglu ay wolof ñi ngi may déglu ay tukulor ñi ngi may déglu kon manam digënté walu xéet ak waasu amul fi fi Mauritanie nar wolof tukulor ñepp ni lañu def kon nak ma sha Allah ñi ngi sante Yalla bu baaxa baax yalna yalla xeb dolli wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin jerejeuf nuruddin gay ma sante equipe technique bu andok non ngir emission mon am ci realisation bi ahmed mutali mo ci nekkon ci nodal bi ahmed sidi mo ci nekkon ci son bi mohammed fall mo ci nekkon ak adnan ci caméra zaini ak ahmed talib man makhtar gay di sante bax bax len dig dajé ci yeneeni emission ak yeneen xarkana inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh